yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñi bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne mbokk yi mel rek niñ koy safo saa su ne di ko def di seen jotaayu kàggu mag ñi mbokk yi seen jotaayu kàggu mag ñi rek delluwaat fii nga xamante ni ki diwaanu bu ñu waxee rond point case bi xel itam day dem ci jëmm ju tedd gile jëmm ju baax gile di sëriñ Babacar Diop mbokk yi xam-xamam màcc lool ci wàllum lasaraar waaye itam ñu bëri itam xam ko ci wàllum pajum cosaan ak aada di ki jàppalante ak askan wi waaye itam ñu fekk waat ko fii ki résidence am ci cabinet Touba Tawfekh Santé duñ ci sori dañ koy bàyyi kaddu gi rek sëriñ Babacar Diop ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi jàmm ji info. aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu laa ilaaha illa xanaanul manaan yaa badiixa samaawaati wal ard yaa zal jalali wal ikraam yaa hayyu yaa qayyuum anni ashhadu annaka anta waahid ahadu samadu lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad as'aluka al-afwa wal aafiya allahumma salli ala muhammadin nabiyil ummi wa ala sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di nuyu mbokki internet di góor ak jigéen di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëriñ Babacar Diop ci nuyu yu tedd yi lee tabarkàlla sëriñ Babacar mu mel ni tey fii lañ la yàgg fekk si muy sa résidence du cabinet Touba Tawfekh Santé mu mel ni lu ci bëri amaana xëy na ki yenn jotaay am na jàngoro yu bare yoo xam ni duñ ko sax mën a lim moo xam ci wàllum ñaan yàlla ndax jotaay bi léeg du koy mate ana ci cabinet bi yi nga xamante ni léeg-léeg patients yi dinañ fi ñëw malgré sax du koy tudd say jotaay yoo xam ne ba léegi ni amaana askan wi ñoo ngi sonn waaye di ko traité fii. waaw fii de moom bëri na ñu fiy traité yoo xam ne dañ ci am résultat yu satisfaisant Sénégal moom du sooy wax feebar bi leen gën a sonal da nga naan hémorroïde la moo tax moom la ñuy gën a recevoir ay patients hémorroïde moom dafa leen sonal lool fi ne bëri na ñu am impuissance sexuelle fekk hémorroïde moo leen ko teg bu ko defee du ñu xam lan la dañuy dem sax ba jàpp ne dañ leen takk xala fekk hémorroïde bu yàggee rek daf koy def nga xam ne nit ki bu amee hémorroïde dafay faral di seere lu bëri biiram day jël ngelaw ballonnement xam na ñoo xam ne dañuy dem toilette am envie dem toilette bu ñu demee ngelaw rek mooy génn dañuy nekk ba sonn jugaat fekk hémorroïde bi moom moo koy def bi ci biir wala bi ci biti am ñoo xam ne hémorroïde dem na ba téye leen ci wàllu sëy seen awra dootul dëgër suñ dee sëy du ñu yàgg seen awra di dellu di gën a tuuti du ñu am sax envie sëy wala suñu dee sëy suñu amee benn balaa ñu amaat ñaar day yàggaat fekk ne hémorroïde moo koy def am ñoo xam ne hémorroïde jàpp na ba nga xam ne seen bët yi fu mu toll day lëndëm seen yaram di tàng fu mu toll ñuy tayal lu ñu lekk du rees jàpp leen sax ba du ñu am appétit ci lekk jàpp leen ba seen articulation yi seen genoux yi day metti seen digg yi am ay bopp yu metti dañuy dem sax ba yaakaar ne xanaa dañ leen liggéey ndax lii moom xanaa du hémorroïde kese fekk ne hémorroïde daf koy def am ñoo xam ne dañ ci faj ci loolu ñu wax infection ci góor ak ci jigéen bu dee ci jigéen moom neex naa xam ndax day def perte blanche ak yu mel noonu mais bu dee ci góor mën na ko dal waaye du ko mën a xam lu muy mu gis yi symptômes yi ci moom maanaam safa saw lu bëri wala ngay saw muy tàng wala sa naq di metti wala ngay dem toilette muy génne yu weex wala mu def la impuissance wala muy kanam di tooy ak yu demee noonu wala sax dem ba am ñoo xam ne dañu am soudopis bu ñu dee saw dafay tàng jër ba mel ni dañoo def ci bopp bi eau de javel wala suñuy saw mu am couleur boo xam ne day jaune dem sax ba àgg si mel lu xaw a marron fekk infection daf koy def am na tam ñu bëri di fajoo impuissance sexuelle impuissance moom dama wax ne phénomène la boo xam ne day dal xale day dal mag ndax bu njëkk li nga xamoon mooy mag ñi nga xam ne dañoo fowoon ba màgget ñoo ko daan am mais léegi dañuy xale boo xam ne tolloogul sax ci fo am ko waaw loolu moom damay wax ne phénomène la.
sëñ Babacar mu mel nii ci wàllu sax impuissance boobu dafa nekk loo xam ne nit ki su ko xasee ba daal day mel ni day tàggoog sa kom parce que stress bi day gën a ñëwaat ci boppam mu dem ba mel ni bokkatul ci askan wi ci société bi nga ñëw indi woon fi benn mbir moo xamante ni ba léegi askan wi ñoo ngi koy wax daanaka mënatoo liggéey lu doy pour gars yi sax tax liggéey ba étiquette yi di tegaloo gars yi dañuy ñëw jël si ko comme c'est pas possible muy kur gi sëñ Babacar lan moo la ko inspiré loo ak naka nga def ba nga xamante ni lii daal mooy li gën ci askan ba askan wi moom ñoo la ci jox bopp. waaw cours gi moom boo xoolee daanaka muutuñu am sax stock bu doy ba mën see def autocollant léegi nii rek lañ koy joxee ndax day bëri lu ko nit ñi soxla heure soo ko defaree rek nit ñi dañ koy daal di soxla bu gaaw moom dafa baax na am na pour diabète am na pour ñi nga xam ne tam amuñu diabète cours gi dafay faj ku am impuissance ci góor ak ci jigéen ci góor day faj impuissance ci xale ak ci mag day defar ndoxu góor su dee ko am diabète am na boo xam ne pour moom la bu dee ko amul diabète tam am na boo xam ne pour moom la am na sax lu muy àndal loo xam ne su nit ki bëggee awram yokk dañ ko koy booleeg loolu bu ko defee dana tax nit ki awram di gën di rëy ndax bëri na ñuy jàmbat loolu awra buy dellu ba pare ñi nga xam ne seen ndox parce que faiblesse sexuelle dafa am ñaar dafa am boo xam ne day jàpp ndoxu góor bu ko defee day dem ba ndox bi dootul bëri ba pare day oyof day ndaxte ndoxu góor su fekkee dem na ba bëreetul nit ki dootul buy sëy du am bànneex du am envie wala sax du am envie pour sëy loolu ñuy wax testostérone day dem day manqué ci moom ko defee cours gi liggéeyee nañ ko noo xam ne yooyu yëpp daf koy indi. jërëjëf mbokk yi sëñ Babacar Diop a ngi noonu tey mu ñu am mbégte nag di leen dalal fii ci cabinet Touba Tawfekh Santé tabarkalla fii ci diwaanu boo ñëwee ba ci rond point case ba soretul ak diwaanam numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran yi numéro yaa ngi noonu 77 la 864 25 89 wala beneen bi 77 755 24 24 sëñ Babacar mu mel ni ñu ngi ñëw ci wàllum côté te ñu bëri di leen xam yéen i gëstu ci wàllum seet ci wàllum lasraar rawatina muy match Sénégal Égypte mu mel ni ñoo ngi koy xaarandi mu mel ni Sénégal teg la ñaareelu yoon dem ca final waaye tamit bi yoon gis ñu ndam gi rek la ñu gis yan kàddu gu gàtt rek nga ciy sànni ki mbir mi lay. waaw kàddu gu gàtt daal moom mooy lépp loo xam ne day gàllankoor nañ koy moytandiku ci wax ndax làmmiñ bëri na lu muy ànd ak balaa li ñuy def daal ñaan moom day yokk waaye du wàññi waaye wax loo xamante ne nii sax mer gu yàlla da ciy daal di mën a feeñ. kon loolu dañ koy moytandiku li nga xam ne ñoo ngi ci wax itam leen dànkaafu ñu moytandiku ndax yooyu du bëri maanaam dañu xeebee sëriñ te bu ñu nee sëriñ nag dañuy boole ñëpp kon nañu bëree bëri maanaam def attention ci loolu bañ di ci wax loo xam ne day tax ñu jam ñëpp waaw. mbokk yi muy kaddu yu rafet waaye kaddu yu am solo itam lu ñu war a bàyyiwaat xel bu baax a baax tabarkàlla sëñ Babacar mel dañuy ñëw ci wàllu ndoom isnul jalit waaye mu amaat tamit benn huile boo xam ne da nga koo indi cuuraay baa ngi fi muy ñett yoo xam ne dañ koy dégg ci même tour lu waral li ne mel. waaw lépp lu ànd lépp loo xam ne dama koy liggéey ci wàllu kaaraange wala wàllu loo xam ne dafay dàq rab wala wàllu loo xam ne ni dafay toj liggéey wala dafay dindi cat wala toj liggéey wala karange xisnul jalil daa ko tuddee nga xam ne am na nombo bu tudd xisnul jalil am na huile bu tudd xisnul jalil am na cuuraay bu tudd xisnul jalil bu ci nekk nag am na liggéey bu dee huile bi moom ñi seytaane sonal wala ñu am feebar bi tëw a wér wala ñu am mettit boo xam ne dafa leen di faral di sonal wala lépp loo xam ne rek ñu ngi ànd ak moom te bëgg tàqali ko moom ci xeet yooyu bu ko defee su dee koo xam ne nii bu tëddee guddi mën naa gëmm bët set du mën a nelaw su koy am di koy jëfandikoo suñu borom dana def loolu teggee ko ci moom su dee seytaane daf ko sonal su ko dee jëfandikoo maanaam dina denc ci moom su dee koo xam ne day tawat te xamul tawat lu mu doon boo amee xisnul jalil bi daf koy dindi huile bi su fekkee ne itam koo xam ne fu mu toll day jànkuwante ak ay xeetu métit yoo xam ne xamul métit lu mu doon su demee hôpital du ñu gis lan la
bii moo koy dindi incha allah. mbokk yi muy lu doy waar cuuraay bi moom tam expliqué na cuuraay bi tam moom développé tuuti rek ñu mooy nit ñi mën a comprendre aussi. waaw cuuraay baa ngi nii cuuraay xisnul dalil moom pour ñu am rab la rab soo ko dee suuroo am na cangat bu muy àndal boo xam ne da nga koy sangoo di suuroo cuuraay bi bu dee ko rab sonal di ko yàqal nga xam ne day yàq ci alal ju mu yor mu yàqu ci loxoom am ñoo xam ne lu ñu yor mu yàqu seen loxo dañuy dem ba yaakaar ne sax dañ leen liggéey fekk ne rab moo koy def relation bu ñu am mu yàqu seen wërsëg tëju bu dee jigéen la dama dem ba waaja ménopause gisoo ko la takk boo xam ne nii muy góor di jigéen dem ba amatoo di jaay moo xëy ba soxee ko wala ngay def métier boo xam ne ak bu mu mën di doon dem ba amatoo benn clientèle fekk rab dina koy def cuuraay bi day dindi kumute da koy dindi waaw. sëñ Babacar waxtu bi moo ñu dab waaye dañu tëj tamit te waxuñu ci élection législative yi nga xam ne ci mois de juillet la xanaa sax bu dee une minute nga may ñu ko ndax daanaka li nga ciy faral di topp actualité bari na yan jàngat nga ci gis ak yan taxawaay. waaw xam nga boo xoolee ñu bëri doon njortu ne élection yi comme que parti au pouvoir dafa perte élection municipale yi da koy repousser waaye maintenir nañ ko ci conseil des ministres ne dina ko jàpp ci mois de juillet kon loolu sax moo war a am ndax élection yoo xam ne mu ngi waroon am depuis 2018 ñu reporté ko ba 2022 nga xam ne date bi nga xam ne moom mooy le député yi seen date jeexoon na bu yàgg seen mandat jeexoon na depuis bu yàgg kon c'est normal maanaam ñu def élection yi parce que dëkk bi tam démocratie lañ fi soxla démocratie bi kenn waru ko salfaañe ndax ñi fi mës a nekk ne au pouvoir yëpp carte moo leen fal carte moo leen folli te àdduna tam yemul fii ndax kii état continuité la ba tax na élection yi di ñëw élection yu mën naa ne mooy day tranché dooley opposition wala ñàkk dooleem yaa ngi di wax ji ndax fi mu ne parti bi nga xam ne moo nekk au pouvoir heure bu fekkee ne dem na élection législative yi perte na ko xam nga kon pouvoir législative dootul nekk ci loxo kii président waaw te kon boobaa damay wax ne kon léegi opposition ñoom ñooy mujj diriger ndax boobaa ñoom kii force bi parce que ki yor assemblée moom boobaa moom mooy diriger kon élection yooyu loo xam ne moom mooy tranché leeral tàqale li nga xamante ne fi ne ni moom la ñëpp di xaar daal waaw. mbokk yi dégg ngeen ko ci li nga xam ne élection législative ni ko Serigne Babacar Diop waxee tabarkàlla mu nekk loo xam ni ñu jàpp nañ ko ci mois de juillet bi comme ni mu ko leeralee donc mu wax solo gi nga xamante ni am na ko ci réew mi tabarkàlla sëñ Babacar waxtu bi nag dab nañu wax dëgg yàlla xam nañ tamit yaa ngi nekk ci yitte ci wàllum taxawaay looy tàggatoo askan wi. waaw li ñuy tàggatoo dañuy ñaan yàlla defal ñu jàmm. yàlla def ñi feebar nekk hôpital yàlla wéral leen ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ñu bëgg a faju mun ñoo faju yàlla na yàlla may leen xéewal ñu am lu ñu fajoo ñi nga xam ne dañoo jàng ba pare di ut liggéey wala am métier mun ñu am liggéey yàlla na yàlla yombal leen liggéey ñu am ko te mu lu ñu ci am tam mu barkeel ñi caabi féeti ginnaaw ñu nekk kaso yàlla na yàlla génn leen fa te yàlla musal leen ci te ñi duggul kaso yàlla musal leen ci lépp lu fay dugalee nit ñi faatu nekk ca barsax yàlla na yàlla woyofal seen xisaab yàlla leeral seen bàmmeel xare leen àjjana di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
jërëjëf sëriñ Babacar Diop mbokk yi santaat nañ ko beneen yoon ci kaddu yu am solo kaddu yu tedd yu sell yi tabarkal la ñu fekk si waat ko ni ma ko waxee woon rek fii ci cabinet Touba Tawfekh Santé bu ñëwee ba ci rond point case ba daanaka rek yaa ngi ci résidence am numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi 77 la 864 25 89 wala beneen bi 77 755 24 24. dañ koy ñaan rek allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa defal ko saxat daare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi waaye saa borom bi tam di ko ci defal ndam macha allah ni ma ko waxee tamit di yëngu ci wàllum lasraar tabarkàlla ñu xamee ko nag bu baax a baax waaye tamit ci wàllum pajum cosaan ak aada di ci jàppalanteeg askan wi tabarkàlla askan wi tam di ci yëngu waaye tam di ci gis li nga xamante ni résultat yu am solo ndax mu nekk loo xamante ni bëgg-bëggam la kon loolu nekk na loo xam ne di faj waaye tamit wala di ñaanal tamit di ci gis résultat loolu tam day gën a yokk li nga xamante rek moo di tawfeex ci askan wi kàlla kon di nuyu mboolem équipe technique bu jàmm ji info éclairage caméra Seydina Omar di ko beral cant ak ngërëm ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi seen mbokku taalibi la woon Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti